dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. kuy bay fal defal ni sa loxo ci maam Seera Faal mira wa subhana ni galawa dendoo sopp Xaadim Mbakke borom jumaa ji banaay saadi lisaan sirima wal banaay Sëñ Tuubaa sunu yaakaar borom jaarim la nu doy banaay saadi lisaan mag bi la nu gëm te moom la nu doy waraay ak saadi lisaan siyama akhini itaba khulitaba wa balwataba sisirai Bamba ki woon fi jaare jaam ñi yaa leen moom yaa ngi ci daay yaa xayra rabbi ñu mu rabbi yaa mu taaxal baay ci daay yaa xayra Ahmad al Xadim ki woon fi jaare jaam ñi yaa leen moom yaa ngi ci daay seen lii waalal lanu mu rabbi وكل يوم Seex Moodu Bamba ki woon fi jaare jaam ñi yaa leen moom leen di yaay madal bi ki woon kabiro la yabara dal kabiro ki woon kabiro ki woon kabiro Allah ya